ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 di la wax ne kat nga daal di abonné bës cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugg rek ngeen mën cee jot ñu àddu xibaar yi nag dañu koy doole ci ki nga xam ne nag moom moo di maître Abdoulaye Wade moom nag tey jii ci aljuma gi ñenn ñi sax ne tey suba ci samedi gi nag dafay daal di ñëw fi nga xam ne nag moom moo di ci Sénégal mu mel ne nag moom maître Abdoulaye Wade dafa ñëw rek ngir képp ko yelwaanoo ko ñi nga xam ne nag moom di Benno Bokk Yaakaar ngir rek dooleel intercoalition wàllu Sénégal ci élection législative yi ñu doon mal mu mel ne nag maître Abdoulaye Wade ak bayre bi mu àndal mu nar a ñëw nag ëllëgati si biir fii ci Sénégal ànd ak ki nga xam ne nag moom moo di madame Viviane kooke nga xam ne nag moom moo di soxnaam ànd ak moom ñëw fi nga xam ne nag moom moo di ci Sénégal ngir rek dooleel ñi nga xam ne nag moom moo di intercoalition wàllu fii ci Sénégal ngir rek ñu mën a voter l'intercoalition wàllu Yewwi fii ci Sénégal ñu mën a am majorité foofee nga xam ne nag moom moo di ci assemblée nationale ëllëgati si biir nag kii di maître Abdoulaye Wade nag dana ñëw fi nga xam ne nag moom moo di ci Sénégal boobu lépp xibaar la ñu leen indiloon di wax ne kat nga daal di abonné bës cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën cee jot.